ñaan jeeg président libère Ousmane Sonko. Aye yao président libère Sonko. Président libère Sonko. Macky bàyyil Sonko. Président Macky jama gën ci réew mi yàlla xam na ko wone grandeur dafa troisième mandat askan seede ko paix de la nation yaay bàyyi réew mi déglu sa nation luy saxat jàmm ak jubóo ci réew mi yow mooy sa mission kon lu tooñ Macky na ko jégal lu la waay wax nga la muñal bul nangu doon di la dugal rafetal sa ay ak sa fegal élection ba la gën a jàmm na ñëpp bokk mooy son ndam jégale yao président libère Sonko. Président libère Sonko. Macky bàyyil Sonko. Aye yao président libère Sonko. Président libère Sonko. Macky bàyyil Sonko. bu ndox tuuroo an bàq moo ci des gannaaw fi ne jàmm teraanga national waxtaane réew mi moom lañ fi am ñaan la ci njëkk kuy deetuli politique bàyyi ko bu ñibbee njabootee ñëpp ba ci Ousmane Sonko ak Ami ñibbi kenn du xee guur mooy buur yàlla jox dooley buur mooy may pouvoir tour mooy xañu ku ne sa tour ëllëg moo yor pay gën a rafetal am mooy jëgaleen yaw président libère Sonko. Président libère Sonko. Macky bàyyil Sonko. Aye yao président libère Sonko. Président libère Sonko. Macky bàyyil Sonko. nitu jàmm ambassadeur de la paix sa doomi réew sa conseil de sage bëgg nga gën a rafetal sa dem sortir par la grande porte tourner beneen page yàlla jàmm yàgg Sénégal sunu gaa amiin